woon fan yi fële ca Kër Ndiaye Lo guddik aljuma jàpp gaaw gi ñu génn benn borom bitik bu ñu attaqué ay nit daal di fay jël alal ju bari ñu ngi ko def nag jamono 3h58 du matin caméra de surveillance yi nag moo leen daal di feeñal bitik boobu nga xam ne day yëngu ci wàllu multi service ay millions lañ fa yóbbu buñ sukkandikoo nag ci kaw see xabaar gi di Dakaractu nee na bande boobu yi nga xam ne dañoo àndoon def ay ñaawteef seen ay pexe lenn ki ñoom gendarmerie gàntal na ko ndax kat am na ñu nu jàpp nañu ki nga xam ne moo di cerveau bi mooy ki jiite bande ki jiite ñi def ko ci ñaawteef yooyu ak yeneen ñett ki ñoom kon daal au total jàpp nañ ñeent ki ñoom mat nañ nag 8 juróom-ñett lañu jàpp nañ ñeent ñu mu des kon ñeent ñi nga xam ne kon ñooy gendarmerie ñoo leen teg loxo démb lañ leen teg loxo démb ci altine ji buñ sukkandikoo ci Dakar ñi leen jàpp nag fële ca chef de gang bi ñu ngi ko jàpp fële ca Kër Ndiaye Lo gendarmerie nag terewut ñi ngi wéy di topp ñeneen ñi nga xam ne daal bokkoon nañ ci ngir teg leen loxo di mbiroon day waar moo xam ne fan yii la xew foofee buñ sukkandikoo woon ci borom place bi day wax na ne lu ëpp 30 millions yóbbu nañu ko fa